dafa am benn soxna boo xam ne dafa sëy ak borom këram ñeent fukki at, sëy bu neex lool. Léegi ba ñu invité ko ci benn télé di ko laaj, ñu ne ko yow lan mooy secret bi nga xam ne moo tax kenn mosu laa dégg ak sa borom kër, te sa sëy nekk loo xam ne lu neex la, te sa borom kër looy gën di nekk mag di gën a màgget mu lay gën a bëgg. Lan moo ko waral? Ndax li ko waral ndax da ngaa mën a togg moo tax sa borom kër bëgg la nii, wala da ngaa rafet ba mu ëpp, wala da nga koo jural ay doom yu baree bari ba mënatu laa bàyyi. Ndaw si daal ne journaliste bi ko invité déedéet loolu lépp ngay wax amul. Mu ne ko waaye xam nga li ma lay njëkk a wax mooy sëy bu neex léeg-léeg yàlla moo siy jàpp, taw fiiqu yàlla lay doon. Ak jigéen joo xam ne dafa nangoo muñ, ku la gën a mën a muñ moo la gën a neex sëy, parce que mi ngi wëyaale ak loo xam ne du la ko nettali. Waaye nag ni mu koy muñee dafay dem ba nekk bànneex ci moom dootu ko yëg. Mu ne ko kon sëy jigéen boo gis muy sëy, wala sama sëy boo gisee mu neex, taw fiiqu yàlla la ak muñ gi nga xamante ni moom laay muñ. Mu ne ko gis nga jigéen moo mën a def këram àjjana waaye moo ko mën a def safara. Sa kër yow rek yaa ko mën a def àjjana, bu fekkee yow lu ñu la wax neex na la, lu ñu la def neex na la, ba pare ngay def li nga war a def, sa kër àjjana lay doon. Histoire du am ndax benn lam du yëngu. Waaye nag jigéen tamit moo mën a def këram safara. Su fekkee lépp ngay mer, lépp ngay riposte, lépp ngay jaay ne man nii laa toll wala nii laa mel, sa jëkkër mënul am ci yow kàddu, mënul laa digal nga def, mënul laa tere nga bàyyi, kër googu du neex. Mu ne ko bu dee alal ngay wax, bëri na ñoo xam ne dañoo am alal ji dul jeex, te dañuy ñëw ci man di ma jàmbat sëy bu naqari. Kon sëy bu neex du alal. Mu ne ko waaye bu dee togg ngay wax, am na ñoo xam ne fu togg neexee loxo yu neex saf la ñu yor macha allah, waaye teewul ñi nga am problème ak seen i borom kër. Mu ne gis nga ku jur si kër lu mat fukki doom teewul mu tàggoog borom kër bi, kon du doom. Mbir mi kon du doom, du alal, du mën a togg. Mu ne ko bu dee taar gis nga ma man xam nga ne rafetuma. Mu ne ko kon mbir mi lan la? Mu ne ko mbir mi mooy jigéen boo gis muy sëy, góor gi ko yàlla booleel day am ay bis léeg-léeg xolam tàng. Parce que histoire du am nii si nii nii rek kafree nii histoire am déedéet. Histoire li koy indi mooy ku góor ki mer wala ku jigéen ki mer. Mu ne man nag yàlla dogal na su ma meree mën naa koo maitriser ba moom du ko xam. Mais moom su meree damay bu ñëwee dafa tàng xol, dafa naqari deret, dafay yuuxu sama kaw, dafay wax lu ko neex. Mu ne su ko defee suy wax di wax di wax ba mu yàgg damay jugee place bi muy waxee dem si waañ bi, wala ma dem sama néeg, wala ma génne sax fóot boo xam ne bëgguma ko woon fóot am lu may liggéey. Ndaw si ne ko kon da ngay daw? Mu ne ko waaw, daw ci ngóoróo la bokk. Mu ne ko su ma defee loolu ba ci kanam damay bàyyi ba nga xam ne kii dal na, parce que booy wax di wax gisoo ko ngay waxal da ngay dal.